secret bu yéeme yéeme gi nii muy tur bi di arrahman nga xam ne mën na lu bari waaye tey damay ñëw si wàllu nopp si wàllu tasxiir si wàllu diggante da nga nekk ak sa jëkkër wala sa jabar da nga nekk si sëy bëgg mu neex ak ki ngay sëyal moo xam góor la moo koy def wala jigéen moo xam tam da ngay nekk ak nit bëgg a sëy am seen diggante nit ki jublu la bëgg la sa wax toujours waaw lay doon moo xam sax mun na nekk sa xarit wala mu nekk sa employé ki nga xam ne moo lay liggéeyloo wala kii lay liggéeyal wala ki nga xam ne yaa ngi bëgg daal jubluwaay am sa diggante ak moom mbëggeel ak tawféex waaye nag si farata mën nga ko def muy secret bu am solo yàgg naa ko liggéeyal ay nit di leen ko jox ñi may faral di jox ay liggéey dama leen ko faral di tegtal di leen di jox ay mbir yoo xam ne bu ñu ko defee wax leen zikr bi ñu war a def rek dañuy gis ne si diir bu gàtt dañuy am tawféex incha allah pour ñi nga xam ne nag bëgg nañoo seetlu seen mbir moo xam sa mbiru bopp nga seetlu wala wàllu diggante wala wàllu biddiw ba xam sa biddiw ak sa rawxaan ànd na ak ki ngay bëgganteel moo xam yéen a ngi si néegu sëy moo xam sëyu leen nga bëgg xam ndax seen mbir méngoon ndax ànd na boobaa su ko defee mën neen la ko xoolal wala nga gis ne problème mi ngi am sa diggante ak nit nga bëgg xam lan moo waral problème yooyu itam mën neen la ko xoolal mën ngeen yónnee message si numéro boobu 76 605 63 19 bu ngeen jotul nag ngeen bàyyi ñu message si whatsapp bi incha allah kon mbir mi yomb na secret bu yomb la boo xam ne ku nekk mën na ko def ndax jamono ji nit ñi dañoo ne si ay difficulté toujours problème yi du jeex waaye yàlla rek moo ko mën a teggi yàlla moo ko mën a saafara ñu ngi ñaan si yàlla si kàttanam yal na yàlla saafara ko si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon mbir mi ngi doon la ngay bind mooy arrahman soo bindee arrahman mi mu rahman bi da nga koy yaatal su ko defee yow foofu turu ki nga bëgg ak santam ak turu yaam ak sant yaam rek nga fay bind yow sa tur dafa bokk boo xamul turu yaam ak sant yaam bi dafa turam ak santam rek soo paree nga tëj mim bi soo tëjee mim bi nag kayit bu ndaw lay doon nga lem ko nga lëmasee ko ak wëñ bu weex boo koy lëmas nag da ngay ñaanale li nga bëgg sa diggante ak nit ki tudd sa tur tudd turam nga def ko sa poche su ko defee juróomi waxtu yi pour ñi nga xam ne dañuy julli ndaxte maa ngi dëggal nag ñëpp di julli jullit da ngay julli juróomi waxtu yi nag waxtu boo julli rek boo sëlmalee ba pare teel sa course nga jàng arrahman 111 fois wala 100 fois yaay xool su ko defee nga ñaan si diggante ak nit ki chaque jour nga koy def boo ko mënee def ba juróom-ñaari fan baax na waaw nekk na secret bu am solo ku ko def te teewlu si di ko def chaque waxtu boo jullee baax na lool ñi du julli nag moom xaw ma waaye daal xam naa ne daal secret bi moom noonu la ñëwee waaw te jullit da ngay war a julli jaamu yàlla ndax àddina bi dañ fiy jàdd jàll rek kon jaamul yàlla ëllëg boo demee fee nga bañ a perte bu nit ñi demee indi seen jaamu yàlla yow nga ñëw taxaw àddina bi loo fi nekkoon du dut solo simeeku dem ñëw lekk naan loolu maa ngi leen koy bàyyi xel ngeen di jaamu yàlla bu baax waxtu julli yi ngeen koy fonk di def ndigal yi di bàyyi tere yi kon tey lii laa leen indiloon ñu ngi fi ba suba jàmm yàlla barkeel yàlla dafa ñu suñu sàkku tef ñëpp si zaari si baatin asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu